salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen dalal ki nga xam ne moom mooy seen Xel Mu Sell TV voilà soo leen gisee lii nag dañoo nekk ci événement bu mag a mag Sénégal gi yëpp xam ko muy Mawlid di gàmmu voilà ñu nekk fi nag tey si suñu dal waa dalu Muxtafina xam nga war leen a présenté préparatifs yi nga xam ne moom la gars yi di dund ak yi nga xam ne moom la ñuy doxalee ci dal bi incha allah kon ñu dem ci biir rek sama gars yi ñu xool gars yi ni ñu fi incha allah. gaa yi gis ngeen gaa yi ñu ngi fi di yëngal di woy am solo gis ngeen yu taaru yi macha allah yàpp yaa ngi noonu ak beñe yi xam nga ak li nga xam ne moom mooy neem yi macha allah fii ci Tiwaawan macha allah am na solo gaa yi ngi noonu waa Muxtafina seen toogaay macha allah rafet na jigéen yaa ngi noonu waaw ñoom mbay sama gars yi voilà ñu woy lu am solo di nag ndekki bi la rek waaw yeneen ñi ñu ngi ñëw ci kanam incha allah am na su gën a am solo ñu ngi ñëw ci kanam incha allah. macha allah jotaay bi am na solo man ko jotaay bi am na solo macha allah waaw teraanga yaa ngi noonu ak gars yi. waaw mbokk internet yi ñu ngi fi ba léegi ci dalu Muxtafina voilà ñu toog ak benn responsable bi nga xam ni moom mi ngi liggéey lu am solo ci li nga xam ni moom mooy daara bi xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek voilà ñu laaj ko nan la gisee kii bi. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar Xel Mu Sell TV ak Kan Média TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen màggal si bis bu tedd bi mi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi si ziar ñëpp di si ndokkeel ñëpp si weer bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko daan gàmmoo at mu nekk rek saa bu ñëwee suñu xëyee suba dinañ faral di jàng kaamil si bisu gàmm gi suñ julee fa yàlla dinañ wasifa suba ngoon comme ni ko mag ñi santaane ba pare dinañ dundal bis bi si ay xeetu teraanga tey su ma juumul rek yéen a ngi génnee fële nga xam ne xale yi ñu ngi fay def ay affaire njaween ci affaire kii bi dressage bi ba pare en même temps soo wàccee si suuf tamit am na ñoo xam ne ñu ngi si liggéey bi di togg ay xew ay bende yu am solo di ko fas yéene di ko jëmmale bis bi incha allah noonu lañ koy continuer di si waxtaan ci ay waxtaan yu am solo si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy continuer ba guddi gi ñu defaat ay bende yu am solo nit ñi reer ñu yéeg si kaw fas yéene màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu daal lañ koy fas yéene dundalee incha allah ba ilal abat comme ni ko sëriñ bi di waxee incha allah ñu ngi am kontaan bu baax. macha allah sëñ Modou am na solo xam naa dañuy jox tamit Xadi Xamadi moom tamit mu teg ci ay kàddu incha allah. salaamaaleykum ñu ngi bu baax di leen si aar dëgg yàlla day am kontaan Xel Mu Sell TV ak Kan Média TV wax dëgg yàlla ñun amuñu lu dul guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg yàlla comme ni ko Modou waxee rek yaakaar naa ni loolu rek a fi nekk dëgg Maodo Yonent bi rek lañu wax waaw Yonent bi rek lañu wax dëgg yàlla comme ni ko xale yi ni ñu koy waxee rek moom rek la ñuy topp wax dëgg yàlla di rafetlu bu baax seen liggéey bu ñu xëyee wàccee nañ kaamil dëgg yàlla xam dañuy wasifa xam nga di def ay dog lépp ngi ci pour man waa jaamu yàlla yi moo tëb
fajar ni yee nit ci dal yi dëgg yàlla loolu moom defe naa weesu wu jaamu yàlla joxe ay ñam togg ba pare balaa ngaa jox sa waa dal daanaka sax da nga yóbbu bool yu bari ci jaaykat yi nga jox leen ñu xew donc dëgg yàlla bés bi moom sant yàlla daal yàlla nañ ko yàgg fekk ay at yu bari at ba ñëw dàq ba ca del am nañ yàlla nangu ci ñuy jaamu yàlla dëgg yàlla jaam kontaan te lool ak ko de njaay doo si càmm vraiment seen taxawaay rafet na lool lool yaakaar naa ne liggéey bi côté boobu noonu xam naa ne gars yi ñoo jël méthode boobu parce que di bloqué oto yi dañ bañ oto yi di daw yenn allure yi xam naa accident yi la ñuy bëgg a kii quoi moo tax loolu rek la ndax nànk-nànk moom loo gis nànk-nànk la rek parce que boo xoolee daanaka 1 mètre bu ne am dëkk ni dafay taxaw waaw mais daal lenn rek la ñuy xaw a kii mais maanaam biir ci waxoon entrée ci waxoon nga yor sa dal xam nga jël oto wala biis yàpp ko bagage ba mu fees dell xam nga war a dugg sa biir dal ñu naan la mënoo fee jaar xam nga yooyu lañ xaw a ñaawlu quoi vraiment parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy wàcc fële ñi yenn seen valise yi yenn ay cin yi yenn saabu ceeb wala jël ay sareet xam nga ndax homme de tenue ñoo leen fay tere jàll soit ñu naan jóg si la loolu moom ren gàmm gi ren dëgg yàlla loolu moom lañ ci xaw a ñaawlu quoi xam nga ñu xool ñu xam ne ñëpp gàmma leen tax a jóg oto bu ñëw yab bagage bi bàyyi ko bu dem ba ci dalam vraiment. comme ni ko Hadj Ahmadou waxee noonu rek la fa demee li mu wax ñoom dañoo ñëw pour liggéey mais xam naa ne ki leen jox règlement bi ni mu leen ko joxee ñoom déggee wuñ ko noonu ndaxte képp njaboot gi nga xam te ni yaa ngi jógee def déplacement bu soree bépp njaboot mi nga xam te ni yaa ngi jógee déplacement bu sori ñëw ba Tivaouane diggante garage bi ak stade bi wala course bi foofu benn voie 2 voies moo si dox ah xaw na sore jumaa ja mais suñ bëggee boolekee entrée garage ba benn oto mënut a dugg sa dal kooku problème day posé wu. moo tax ren daal gàmm gis nañ ne wax dëgg yàlla lépp na kon rafet na gars yi sécurité beeg lépp tege na si yoon mais daal ni ni taxawoo njege njaay yi bis yi war a dugg jaar si télé bi ba egg seen dal foofu moom dañ ko méttil ba nga xamante ne nii boole ko wax ju gàtt ba nga xamante ne nii da ngay ñëw sax mujj da ngay obligé di jaar si mbedd suuf yi yëpp poids loolu ñu ngi koy ñaawlu te bëgg nañ mu egg ba sëñ Moustapha responsable moral bu daayira Muxtafina bu gën ñu see dimbale ndax bëri na ñoo xamante ne nii day ñëw ba Tivaouane gàddu seen i sac jël saret fay ko 10 000 wala 5 000 yàpp seen i matt wala seen i nag loolu nag ñu ngi koy naqaru bu baax a baax di am kontante ci Hadj Codé ak Hadj Kawsu bi nga xamante ne nii ñoo yor Xelum Sell TV ak 4M TV di doxal bu am solo bii ñu ngi leen sant di leen gërëm. dañoo ñëw fii pour jaamu si yàlla kon nag war nañoo gën a wàññi li nga xam ne moom mooy yooyu la ñuy def ci tali bi voilà bàyyi ñëpp ñu jàll parce que ñun ñëpp ay julli lañ voilà ñun ñëpp dañoo ñëw fii lu ñu fi indi mooy gàmm. mbokk internet yi topp seen Xelum Sell TV 4M TV seen mbokk seen xarit soxna Aïda maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay waawoon ci bërëb bu sell bi fas yéene fee développé li nga xamante ni moo di gàmmu gi thème yi am solo su ko defee mbokk yi dama leen di wax ni bu leen fàtte di abonné di partagé di aimé li nga xamante ni moo di suñu ay émission pour lépp li ngeen xamante ne ni mooy daw di télé seen Xelum Sell TV ak 4M TV dara du leen ci raw su ko defee yéen yi nga xamante ni yéen a bëgg a jàllale seen i ay émission ak lu ci mel ni seen i ay jaay ngeen publicité numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf soo leen ci wootee di ngeen ci am ay prix abordable macha allah su ko defee ngeen ñuy topp ñu xool ci biir suñu ay intervenant tey nan la ñu gisee gàmmu gu sell gi. asalaamaaleykum. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm bu baax. oui ça va bien. soxna si tey ñu ngi fii ci fi nga xamante ne moo di Tivaouane yow naka nga gisee gàmm gi. gàmm gi moom macha allah comme dab rek neex na trop tàmbaleeguñ dara mais affaire yaa ngi passé kon nu mu doon passé. yaakaar naa ne gis nga ci sa bopp. oui gis naa sama bopp bu baax. yaa ngi def li sëñ bi santaan. macha allah ñu ngi koy def. d'accord. fii naa la soxna. fay naa la. may sant. Mayram Diallo la. ñu gis la yaa ngi fii ci Tivaouane yaa ngi dagg say carotte macha allah tey noo gisee li nga xamante ni moo di gàmm. gàmm gi moom xanaa neex rek lañ ko gisee noonu la war a mel sax na jour yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. voilà yaakaar naa ne yéen a ngi def li sëñ bi santaan. waaw ñu ngi ciy def ñu ngi ci def.
mbokk mi nuyu naa la. maa ngi fay. tur beeg sant. Maymuna Si. Maymuna yaa ngi fii ci biir Tivaouane noo gisee gàmmu ren. gàmmu gi moom macha allah kontaan nañ trop neex na yaa ñu gën a xam. tur beeg sant. Binta Seck. Binta Seck tey yaa ngi fii ci Tivaouane ñu gis la ngay dagg say navet yaa ma gën a xam noo gisee gàmmu gi. validé rek neex ma ñëw rek ngeen gën a lema teral ma. dëgg la mu neex kontaan naa trop macha allah. ah ñoo la gën a kontaan soxna Binta yaakaar naa ne yaa ngi koy def comme ni ko sëñ bi santaane. waaw ñu ngi koy def bu baax. wala mbokk kon yaakaar naa ne dégg ngeen lu suñu intervenant bi wax soxna si nuyu naa la. maa ngi lay. tur beeg sant bi. wala soxna Mama Rasoul. soxna Mama Rasoul. waaw. soxna Mama Rasoul mu sell mi yaakaar naa ni gàmmu gi neex na. waaw macha allah. noo gisee gàmmu gi. mi ngi neex validé macha allah. lan la ci sëñ bi santaane. sëñ bi nañ sellal rek. waaw dëgg la. yaa ngi sell. waaw. su ko defee gàmmu gi dafa mel ni gis nañ fi Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen Canaba ñëpp a ngi ci gàmmu gi ci guddub Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tax na lii lañ leen andil bu leen fàtte di abonné di partager di aimer li ngeen xamante ni moo di suñu ay émission di pour lépp li nga xamante ni mooy daw si seen biir Xel mu Sell TV dara du leen ci raw su ko defee dama leen di wax ni tamit bu leen fàtte ni soo leen bëggee seen ay publicité numéro yaa ngi noonu di daw si suuf heure boo ñu woowee di ngeen ci am ay prix yu abordable di jaajëfal waa Xel mu Sell TV waa 4 TV maa ngi leen di nuyu bu baax wax ko de Ndiaye yaa jaaroon ci xarale yi